mbokk yi asalaamaaleykum seen émission seen jotaay tey nag ñu ngi koy séq ak jëwrin ji nga xam ne nag mooy représentant xalif généralu Mouride fii ci Ndakaaru di Mbakiou Faye jëwrin maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Serigne Ahmed Aïdara. papa nag fi ñuy dooree laaj yi rek tey nag mooy lu jëm ci wàllum bërëb bu tedd bi nga xam ne fii la ñu toog di nag Masalikul Jinaan jumaa ji nga xam ne ñu bëree bëri jàpp nañ ne ndam la ci yoonu islam rawatina nag tarixa Mouride loolu mën nañ koo jàpp. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal bu baax ci barab bi di jàkkay jumaay Masalikul Jinaan ji nga xam ni moom lañ fi liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul ñu def ko ci ndigalu njabootam gi nga xam ne gi ñoo fi nekkoon tàmbalee ko ci Cheikh Salihu Mbacké mi nga xam ni moo fi mujj ci njabootuk sëriñ bi nga xam ni projet bi ci moom la tàmbali woon mu defar plan yi ba ñu bëgg ko implanter ci pàkk bu njëkk ba yàlla ci ay dogalam bi nga xamee ni bi jóge na fi Cheikh Mouhamed Lamine Bara Fallilou nekk sëtu Serigne Touba bi jëkk a toog doon xalif général des Mourides ñëw dajeeg yàlla def ñu jox ñu pàkk bi ñu jóge woon ci pàkk bi nga xam ni moom la ñu jëkkoon a ne daan fa jullee lu jóge ci fanweeri at ndaxte 1976 lañ ko gouvernement du Sénégal joxoon ñu di fa jullee ba bi Alaaji Baara toogee doon xalif général des Mourides ci lañ ñu jox pàkk bi président Ablaye Wade jox ñu ko mu ñëw fi teg fi xeer wu jëkk wi ñu dem tuuti rek lu toll ci at moom it mu daldi ñibbi àjjana Cheikh Sidil Makhtar moom it nekk ñaareelu sët bi nga xam ne moo toogaayu Serigne Touba bi mu ñëw ci la ñu tàmbali effectivement liggéey bi ba liggéey bi sori lool ba daanaka at mi ñu génn rek wala at ak genn wàll wala ñaari at moom it ci la làqu Cheikh Mouhamadul Muntaka yeggale liggéey bi ba tey ji ñu toll ci di ko ubbi ñu ni nag jàkkay murit waaye nag jàkka ji jàkkay jullit yépp la day jàkka joo xam ne ji Serigne Touba moo ko liggéeyal diine liggéeyal ko jullit yépp ak foo manti ne waaye du taaginu jàkkay murit la jàkk nag daan na faral sax di am ay tur ndax boo demee Màkka sax jàkka bu ne am na tur ñu koy dàkkantel ci ay tur ci ay sahabatu ak ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña nga xam ne ji ay contemporain yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam waaye jàkka ji nga xam ne bii dañ ko fi liggéey dañ ko liggéey ngir liggéeyal ko jullit yi nga xam ni ñoom ñépp ñoo bokk pas-pas te pas-pas bi mooy diine l'islam. waaye nag bu ñu desee kon ci wàllum liggéey bi kon pàkk bi maanaam nekkul woon fii Masalikul Jinaan fii deuxième kii bi la deuxième pàkk bi la. non fii sax du deuxième pàkk bi bu fekkee ni bi en terme de maanaam fu ñu jëkkee ak fu ñu mujjee. murit yi fi ñu daan jullee ci Dakar bari na. am na loo xam ne lii xëy na booba man maasewuma ak moom waaye déggoon naa ko daan naa fa julli tamit ba ma gën a doon ndaw ndax daan nañu jullee fële ca kër sëñ Modou Moustapha te mu nekk fële ca Blaise Diagne booru service d'hygiène ba ñu fa jógee it daan nañu jullee fii ñu tudde ko sëkk ba bi nga xamee ni bii parce que fii dégg la woon genre maanaam dex la woon moo fi newoon ñu tudde ko woon le marigot de bopp quartier bopp bi yëpp ak waa Cité Port fii dégg la bu rëy boo xam ne bii daanaka nit ñi dañ fi daan sangu sax waaye bi ñu jógee foofu pàkk bi nga xamee ni bii ci fàttaliku man li ma fàttaliku fii ci gox bi ñu jëkk fee jullee
mooy jàkka ji nga xam ni moom la ñu jox waa Médina Gounass te mu nekk diggante bopp ak cité waagu ñaay foofu lañ daan jullee ñu tudde ko woon Guy Senghor nga xam ni waa kër sëñ Touba yi sax daan nañ fa ñëw di ñu fa jiite sëñ Ibra Ndar ñëw na fa jiite ñu fa Cheikh Mouhamadul Mourtada jiite nañ fa ginnaaw bi loolu wéyee nag sëriñ bi moo daan yeble rek ay sëriñ yu jóge Touba ñëw di fa jiite ba ci sëñ Cumbaleen Bousso jiite na fa bi nga xamee ni bi jamono dox na te mu jàkkaarloo defe naa ak kër xalifa bi nga xam ne moo doon xalifa Médina Gounass ñoom ñu dem ci président daal di koy laaj pàkk bi nga xamee ni bii dem nañu laaj pàkk bi booba xam nga service des domaines ni muy doxee day dem vérifier assiette foncière bi xool kan moo ko moom bi ñu demee ci livre foncier bi ñu xool ni affecté wuñ ko kenn ñu daal di koy jël daal di leen koy affecté bi ñu leen ko affecté nag bi mag ñi gisee ni suñu mbokk yooyu ñoo ngi fay dem bëgg fa def jàkka ñu daal di dem daal di koy wax Serigne Abdou Lahad boobu ci jamonoy Serigne Abdou Lahad la bi ñu ko waxee Serigne Abdou Lahad avant ñuy dem ci moom dañoo jaar ci sëñ Moustapha Bachir moom la ñu ko wax mu ni leen loolu de duma ko seetaan duñ ko nungu waaye comme président Abdou Diouf day faral di ñëw fii ci sëriñ bi dina fi ñëw bu alxamise dinaa ko wax bu ko defee ñu delloo leen seenu pàkk ci biir wax ji bi ko sëñ Abdou Lahad yégee la daal di tere loolu ni buñ ko wax Abdou Diouf mag ñi daal di dem ba ca moom egge ko daal di ko koy wax ni ko nag pàkk boo xam ne bii nangam ci ay at fa la ñuy jullee jël nañ ko jox nañ ko suñu mbokk yooyu te kon ñun duñu am fu ñu jullee sëriñ Abdou Lahad ca mbaaxam rek ak xam diineem mu daal di leen xamal ni leen pàkk boobu na ngeen ko bàyyi ak ñoom ñi nga xam ni jox nañ leen ko ndaxte ñoom dañ fay tabax jàkka ndax yéen bañ leen ko joxee ba léegi tabaxu leen fa iit yi rek ngeen fay jullee da ngeen fay jullee korité di fa jullee tabaski te nag korité ak tabaski kenn du ko jëndee loo xam ne lii farata la mooy waxtu yu juróom dañ ko fay ñoom saxal bu leen fa iit fekkee ñu julli fa iit waaye comme yéen iit ba iit ngeen fay jullee kon yoon dafa leen a jox pàkk ba yéen dem leen ngeen toog ba ma wax wutal leen pàkk boo xam ne bi di ngeen fa mën a dem loolu moo ñu jëlee ci pàkk bu njëkk ba pàkk boobu indi ñu ci pàkk bi nga xam ni moo nekk ci catu Cerf-Volant nga xam ni mook pàkk bi daanaka léegi taq nañu benn lam ndax fi la ñaari tali yi yem waaw biñ ñu ko joxee nag ci la mag ñi daal di gaawantu daal di koy matérialiser parce que fële bayal la woon rek kenn miiru ko woon dañ daan def bu julli jotee ñu dem ci kër Vieux Matoola Wade moo doon wéyjuru président Abdoulaye Wade ak góor gu ñu daan wax Galaye Diop wala ak góor gu ñu daan wax Alaaji kii Fall wéyjuru Njaga Fall boobu ñoom ay làcc baraak pakk ngooñ la ñu yoroon ba pare di jaayaale ay làcc baraak bu ñu tollee ci julli dañuy dem jël foofu ca làcc baraak yi ñëw def ko fa ba pare def ci tente bâche ko bu ñu jullee ba pare delloo ko bi ñu ñëwee fii nag ci pàkk bu mujj bi ci lañ ko muré matérialiser ko muy bàyyi boo xam ne bii président entreprise bi nga xam ne moo tabax jumaa ji muy CDE ñu koy wax Abdoulaye Diaw Chimère boobu moo doon le directeur des domaines moom moo ko signé maa ngeeg bàyyi bi parce que bàyyi Serigne Ngom moo ma ko jox copie originale bi boobu moom moo doon le directeur des domaines booba ku ñuy wax Siré Sall tamit moo doon le gouverneur de Dakar moom moo approuvé bail bi alors biñ ñu ko joxee nag la mag ñi dajaloo ñu daal di koy mur mooy pàkk bu njëkk bi muy pàkk bële ku ñuy wax Alaaji Mamadou Dioum di wéyjur defe naa ci soxna Wulumata Dioum moo ko mur biñ ko muree tamit ñu daal di fay def benn jàkka su ndaw soo xam ne si jàkka jooju tamit it rek lañ fa daan jullee bi nga xamee ni bii nag def nañu ko loolu yàgg na am nañ fa lu war a jege 20 fukki at ak nangam wala bu ko ëppul ñu fay jullee ba jëmmi jamono projet bi juddu parce que projet bi tàmbalewul woon rek
yàgg na tàmbali parce que le maire Mamadou Diop bi nga xam ne moo nekkoon le maire de Dakar dañu amoon un projet ni ko daal jàkka ji daal la ñu bëggoon nga tabaxal ñu ko ak ñoom Baye Serigne Ngom ba mu jóge fi ànd avec le collectif le conseil municipal ñu dem Touba bi ñu demee Touba ñu waxtaan ci ba moom ci jëmmi boppam nee na woon mairie bi dina ko liggéey waaye loolu tamit yàlla def antuwul bi nga xamee ni bii Serigne Abdou Lahad jóge na fi Serigne Saliou ñëw ci biir loola nag la ñu commencé woon di xalaat ba président Abdoulaye Wade ñëw président Abdoulaye Wade ñu dem fa Baye Serigne Ngom man ak moom ak Baye Ndiaga ñu dem seeti ko wax ko mu ni leen baax na kon projet kon dinaa liggéey jumaa ji dinaa ko liggéeyal Serigne Touba. bi mu faloo ndaxte li tax loolu moom bi mu faloogul fa la daan jullee saa su ne bi mu nekkee heure bu nekkee ci réew mi bu dee korité wala muy tabaski booba foofu lay jullee dernière tabaski bi nga xamee ni bii ci la jël réew mi en 2000 fa la jullee tabaski entre le premier tour et le deuxième tour booba d'ailleurs gouvernement bi Jacques Bodin moo leen représenté woon après nag ci la ni kon moom dafa bëgg a liggéey jumaa ji ñu daal di defar ay plan mu woo architecte bu ñuy wax Pierre Goudiaby daal di ñuy defal benn plan bu rafet boo xam ne bi ñun ñëpp biñ ko gisee dañ ko rafetlu ñu daal di koy jël daal di dem Touba daal di koy yóbbul Serigne Saliou waaye Serigne Saliou xam nga ko ci xam gu mu xam diine ak xam gu mu xam juma ak ni mu war a mën a mel yaatuwaay baag ak xóotaay ba ak daal li nga xam ne li mandargay juma la Serigne bi di rectifier ba nga xam ne bii daal daanaka jàpp nañu ni tamit xam naa ni plan bi nii nga xamee ni gi moom la war a méngool ak jullikaay ba méngoowuñi ci la woon nag benn architecte bu ñuy wax Maysa Touré ñu daal di def ay proposition du woon sax Maysa Touré parce que amoon nañu ñetti proposition mais proposition bu mujj bi mooy proposition Maysa Touré boobu la ñu mujj adapté bi mu ko indee nag nga xam ne xottu jumaa la ci la ko Serigne Saliou nag commencé di rectifier boole Ablaye Wade nag ci boppam moo ko boole ak Serigne Saliou mu dem ci Serigne Saliou woot ko ni ko moo may architecte la xale la am na xam-xam dama bëgg jumaa ji may liggéey mu ñëw won la ci li mu def. moom mooy sa Touré. ñu yebal ko mu dem au Maroc jël un peu architecture marocaine bi ak ni seen jumaa yi mel yebal ko mu dem Arabie Saoudite dem na ba ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër xool jàkka yi ni ñuy mel bi mu defee synthèse yooyu nag ak benn cabinet buñ ko boole woon d'architecture bu nekk au Maroc ci la ñu génne woon nag plan jumaa ji biñ ko génnee plan jumaa ji xam nga booy xool style marocain yi boo xoolee salle yi nii mu demee nii style marocain la parce que ñoom fii nga xam ne la ñu jàpp ni salle la woon ak fële di bureau ñoom booy xool seen jàkka yi li ci ëpp ca kanamu jàkka ji fi la morgue bi ne bu ñu waajalee nit ki ba pare fa lañ koy indi avant ñu koy jullee c'est par la suite lañ leen wax ni loolu du aaday réew mi parce que morgue du nekk ci biir jullikaay dañ koy wutal place boo xam ni fa la ne waaye nag ñu xam ni c'est des pièces utiles moo taxoon ñu garder ko ba gis nga tey fii mu ne def nañ ko salon kilifa yi fële tamit mu nekk bureau wala mu nekk yeneen i loo xam ne lii mën nañ ko fa xalaat bi nga xamee ni def nañu plan bi nag ba pare ñu def nag levée topographique bi ñu defee levée topographique bi espace bi ñu fa am 4000 mètres carrés la woon bi nga xamee ni bi présenté nañu plan bi ci espace bi jumaa ji mel ni dafa xaw a ëpp espace bi nga xam ne bi moom lañ fa am muy 4000 mètres carrés ba nga xam ni kon buñ ko defoon du am ëtt ñu prévoir woon ci sax ni dañuy def sous-sol bu ñu defee sous-sol mu daal di nekk li nga xam ni lépp ay wanag la ak xëy na sax ay parking dina mën a nekk ci sous-sol bi waaye loolu bañ ko defee tamit ba pare it da doon xat-xataay boo xam ne bii jumaa ju mel nii du fa am ba laal partie boo xam ne bii bokkul woon ci partie bi nga xam ni jumaa ji moo ko moom mu nekk foo xam ni benn jàngalekatu alxuraan waa ju baax ju fa nekk ñu suul ko fa mu gaañu ñu suul ko fa
biñ ko fa suulee nag président daal di ni woo famille bi ni leen comme jumaa ji dañ ko fiy def dama bëgg ñu waxtaan ci suñu biir mu woo sëñ Abdou Aziz Sy Junior woo tamit waa kër Thierno Mountaga Tall keroog ku ñuy wax Abdoul Aziz moo leen fa teewal woo tamit njabootu ñi nga xam ne ñii shérif bi nga xam ne moo fi faatu woon te ñu suul ko fi te dëkkoon bopp ñu woo leen mu nekk réunion bu mag boo xam ne man fa la ma fekk ak Baye Serigne Ngom ak Baye Ndiaga Guèye ñu àndandoo dem Ablaye Wade nag doon leen ñaan ni leen dama bëgg ñaari yëf moo am ñu jël xabru bi dugal ko ci biir jumaa ji ndax comme jullit la te fii la faatoo nañ ko dugal ci biir jumaa ji nga xam ne dafay nekk nga xam ne loolu moom wërsëgam lay doon wala am na technique yoo xam ni mën nañu jël bàmmeel bi déplacer ko bu ko defee wàll boobu mu féete nële dinaa leen fa jox lu yaatoo yaatu lu dem ci 2000 mètres carrés ba pare dinaa leen jox xaalis tabaxal leen jumaa ji bu ko defee ñii tabax seen jàkk yéen tamit ngeen tabax seen xabru waaye ci biir waxtaan wi jubóowuñu déggoowuñu njaboot gi daal ni ñoom bàmmeel bi kenn du ko laal nangam nangam wax ja bari sëñ Abdou Aziz Sy Junior intervenir ne leen lii am na ci diine ba tey te loolu wàññiwul dara waaye à la fin président Ablaye Wade ci la ma wax ni ma daal na nga dem seet biir Dakar ak li ko wër foofa gis pàkk boo xam ne bii mën nañ ko affecté communauté mouride ñu affecté leen ko te ñoom ñu bàyyi leen ak foofu loolu moo indi may wër ba gis pàkk bi bi ma ko gisee booba xam naa lu yàlla dencaloon sëriñ bi la ndaxte booba pàkk bi CNTS moo ko moomoon ndaxte ci jamonoy président Abdou Diouf lañ ko affecté woon CNTS ñoom ñu am ci projet boo xam ne bii dañ fi bëggoon a def bourse du travail ba pare def fi tamit xam naa ni seen yeneen programme immobilier waaye mu mel ni pàkk bi demee woon ak ndox mi fi newoon ak ni nga xamee ni boom suuf si nature suuf si noonu la jafe woon a tabax xam naa ni ñoom it loolu ni ñu nekk di ko waaj ba nga xam ne bii daanaka ki nekkoon seen njiit di Madja Diop daal di faatu ku ñuy wax Mamadou Guiro remplacé ko waaye lu jiitu loolu xam nga boobu espace bi yëpp tuddoon Cerf-Volant demoon na ba nekk village boo xam ne bii ay junniy nit dëkkoon nañ fi moo am ay mécanicien am ay menuisier am quartier lëm quartier boo xam ne bii li fi daan yeewoo rek dina ëpp ay junniy nit amoon na sax chef de quartier ku ñuy wax Thierno Sy moo newoon chef de quartier bi man bi ma nekkee maire am na beneen chef de quartier bu ma fa nommé ñu ko doon tudde Fall Gaynde moom mu nekk fi ak Thierno Sy lu daanaka lu war a mat junni kër daal waroon na fee nekk ay baraag la woon amoon na daal lu ne ak i quincaillerie rek ba nga xam ne bii village boobu man mi maa ko jëkk a déguerpir bi ñu ko déguerpir ci jamonoy Abdourahmane Sow ministre de l'intérieur parce que boobu demoon na nekk dans un état de salubrité très avancé ñu jëlee leen fi yàlla jamono di Pape Diop tamit nekkaat maire de Dakar moo def le deuxième déguerpissement grand incendie bu fi amoon loolu nag terrain bi daal vide à moitié la daal di woo lance cadastre boole ma ak moom président ma dem fa ci lañ def mu wóolu nag Guiro bi mu woowee Guiro nag ni ko pàkk bi la ci moom am lu mu dik jox ko pàkk bi pare ni ko naa leen jox terrain ba leen jox ci leen ko Guiro kon terrain bi mën nañ ko jox la ko bu ko defee yow nga jox ñu terrain bi ñu dig en ville loolu moo indi woon affectation 4 hectares yi bi ñu ko defee tamit ba pare ba defar 4 hectares yi ba indi plan jumaa ji ba def ko ci vraiment mu daal di ci yem kepp waaye booba tamit ginnaaw gi dafa sës ak lotissement boo xam ne bii waa domaine defoon nañ ko parce que li wër jumaa ji yëpp boo ko seetee dañ ko defoon ay lot de 1000 mètres carrés et de 500 mètres carrés ba fii nga xam ni moom la ñu def ci ginnaaw mu féete ak station bi fi ñaari tali yi aw foofu la ñu joxoon conseil régional nga xam ni dañoo waroon a tabax seen siège conseil régional mooy bi ñu nekkee dans la régionalisation nga xam ni conseil régional dafa amoon bi nga xam ni boobu sax mu fa
jiite woon jox tamit ñeneen unité ñoom la ñu fii alors bi ñu demee architecte bi ñu xool ko xam ni dina xatal ji loolu ko président Abdoulaye Wade daa waat l'ensemble bu daa di koy boolewaat ci jumaa ji mu di nekk ab 60 000 mètres loolu mel ni bii tamit di ko jiit coow li bari woon na parce que booba ñu doo mën a wax ñëpp li nga xam ne lii noonu la ñu dégg ni boobu mu nekk ci pàkk bi muy ni coow lu bari bari ba ñu def ci ay mooy bari def ni woon dañoo bëgg a sàkkal barab bi te fekk na booba plan bi moom moo xajul woon ci foofu ndaxte foofu 4000 mètres carrés la te fii nekk na 60 000 mètres carrés tout est que manqué 60 000 mètres carrés alors benn bés rek booba sëñ Alaaji Baara moo doon xalif général des Mourides ci la ma woon ni ma bu ma xëyee dinaa ñëw sa kër bu ko defee ñu ànd nga woon ma ñaari pàkk yooyu ma dégg seen coow ñu ñëw jëkke ca pàkk bu jëkk bale mu xool ko ñu wëlbati ko jël oto yi ñëw ci pàkk bi mu dugg fi fooga nag pàkk bi neexul a gis ndax booba ndox mi fees na dell ba nga xam ne bii daanaka toog nañu 15 jours pompe yi indi nañu juróom-ñaari pompe ndox mi dem ñax mi bari waaye moom mbaxam rek ak xam naa lu ko woon mu taxaw ci barab bi fi mooy barab kon nañu ko laabal nañu fexe ndox mi génn fi ñu bàyyi ko bu ko defee ngeen julli fi taski daal mooy naam fi ñu jaar yëpp ba nit ñi egsi fii moom ëpp naa Sénégalais ndax li wax nekk lu ci ñu bare bare ñu jublu nag fii ci lu jëm ci wàllu jumaa ji de ko xool moom xam naa ni ay war na dem waaw jumaa ji ay milliards def na fi effectivement ku la ko waxul sax boo fi duggee di nga xam ne xaalis bu baree bari dem na fi li fi dem daanaka mënuñu laa wax effectivement ñaata la ndax ba léegi ñoo ngi liggéey. mais li ci demagum nii à peu près li ci demagum bari na ëpp na 20 milliards ndaxte dafa am plusieurs phases mais bu fekkee noonu da nga doon valoriser jumaa ji rek déjà terrain bi rek ëpp na 20 milliards ñoo ngi jaay benn terrain fii bu nekk 1000 mètres carrés borom 500 millions la ci bëgg. fii 60 000 la. 500 000 francs le mètre carré lañ ko jaayee nga am 60 000 déjà mu ne 30 milliards rien que le foncier ça fait plus de 30 milliards. en part li jiitu loolu it mooy ni ma la expliquer terrain bi ni mu meloon bu njëkk nga xam ni suuf si dem nañu ba suuf si dafa compromettre wu. ndaxte liñ fi tuur ci huile. dem ba mel ni lu yàqu. waaw dafa dem ba ñuul kukku boo gisee liñ fi jëlee semaine bële dafa ñuul te li fi jëkkoon a nekk moo gënoon a ñuul ndaxte garage yi yàgg nañ fi am na fi ay at yu bari ay naar daan nañ fi lu wulli ay der donc lii la boo xam ne bii suuf si daal. maanaam balaa ngeen koo seetal rek. waaw déedéet du yem ci seetal ci kaw rek. mais ci biir. ci suuf parce que suuf si tonni nañ ko ba jigee ndox mi. parce que fii dafa nekk napp bi soriwul. te boo see 1 mètre di nga jot ndox suuf si fi nekkoon na koo tonni ba def ndox ma ba nga xam ne ñu 1 mètre lépp ñu évacué xam ne loolu xaalis la boo xam ko génne nañ fi lu war a jigee 7000 à 8000 millions te camion de sable yi dafa yeneen camion de sable dañ ko xam nga boo fi jëlee 7000 camions de sable loolu day sable boo xam ne dafa dem ba wow ba dë fokk nga indiwaat liggéey 10 camions de sable pour mën ko arroser compacter ko foisonner ko pour mën a tabax ci kaw lañ jëkk a def bi ñu sëkkee remblé ko ba pare daal di nag di commencé def implantation yi mais lu jiitu loolu xam nga tabax nii boo koy tabax nga xam ne soro benn bi nga xam ne c'est des tonnes de milliers de tonnes en fer des milliers de tonnes en gravier maanaam mooy et des milliers de tonnes en war nga préparer suuf si bi wàcce rek en presque 8 mois à 1 an yóbbu na France di ko étudier ndekete suuf si dafa nekk suuf si ci la ingénieurs yi trouvé li nga moom la mën a bu mën ko taw mooy les fondations profondes léegi ñuy wax ne ay micropieux ay peñ la yoo xam dina mettre à presque 12 centimètres ou le 16 nga xam
xam ne dañ jam ci biir suuf si ba mu egg 27 dañ koy taxale di ko taxale ba mu loolu ba mat après 21 avril moom la ñuy creuser mu dugg ba ci biir suuf si bu ko defee ñu def ci un ciment boo xam ne bii hydrofuge la ndox du ko dugg ba pare daal di koy bétonné nga xam ni poto boo làmb angle boo làmb ci jumaa ji poto boo làmb micropieux moo nekk ci suuf nga xam ni def nañ ci lu jógee 1200 micropieux mooy li nga xam ne moo taawu jumaa ji te benn micropieux bu nekk rek mi ngi jar 1.100.000 benn micropieux ci ñaata pieds 1000 et quelques micropieux rek milliard presque et demi la si ñëwgul liñ tib parce que boobu tibee rek ñu ko yóbbu dañ koy jënd benn saabu doon jënd 110.000 francs ñu demee ba pare ko war ñu ko defal 90 nga am ci lu war a jege à peu près 10.000 loolu xam ne ñaata à peu près 1 million cent déjà bu ñu indi 1 milliard noonu lañ ko toppee nag di ko topp station la dem boobu yëkkati daw ñëwagul wax ko caro finition la caro am jiitu caro ciment suuf ak béton ñoo jiitu coffrage ak nga xam beneen technique soor yi nga xam dañ ko def beneen façon liggéey dañ ko def coffrage bi nga xam kenn mënu ko woon ci biir c'est une technique la ñu jëlee en Suisse ñoom ñoo def coffrage bi ni moom ñu def juróomi soor yi donc boo koy calculer donc génn 1 milliard mais comme jumaa ji it pareegul gis nga ba léegi ñoo ngi ko li nga xam ne lii mooy travaux yi nga tudd mooy lii nga xam ne mooy décoration yi nga xam ne def nañ ko fi yi def yi ñëw bi ñu entre les peintres et les yi matoon nañ 250 mannequins ñoo fi ñëwoon looyee ay kër ay immeuble lañ leen looyee si ñoom seen main d'œuvre rek ñi plâtre yi ëpp na 1 milliard et demi te plâtre bi bokku ci fil bokku ci ak yeneen yu bari yoo xam ne yi bokku ci ñu pare nag décorateurs yi doog a ñëw décorateurs yi ba tey yaa ngi gis ñoo ngi ci biir di décorer nga xam ni ñoom it daanaka matoon nañu ëppoon nañu téeméer seen travaux de décoration yi rek li ko manqué milliard tuuti la te travaux de gros œuvres yi et les travaux de finition ñëwagul moo tax mënuma la jox un chiffre exact mais li wóor ba wóor ëpp na 20 milliards. ëpp na 20 milliards. sans compter nag les études parce que lu mel nii xam nga études yi da nga koy fay. architecte bi da nga koy fay. yooyu yëpp kon bokk ci. déedéet architecte bi dañ koy fay parce que architecte bi mooy def milliards yooyu kon boole wala ci. ah kañ ñu ngi ci biir ndax architecte bi da nga koy fay xam nga architecte dafa am barème moom mooy defar plan yi moom mooy tirer plan yi moom mooy defar études yi yooyu yëpp tamit nekk na ci li nga xam ne lii mooy nekk dans le coût global. léegi nag ñu ngi woon ci wàllum budget bi El Hadj Mbackiyou Faye fan nag la mbir mi di jóge taalibe ñooy barkeelu Touba état du Sénégal ay partenaires la diaspora ñëpp xam nañ ne moom tarkal la taalibe bitim réew moom mbir mi moom nan lay non partenaire amu ci. gis nga liggéey bi mu tàmbalee ba fii ñu egg sëriñ bi rek moo ko liggéey ak taalibe yi sëriñ bi moo ko liggéey ak taalibe yi. sëriñ bi ak taalibe yi. sëriñ bi rek ak taalibe yi ak xëy na jullit boo xam ne bii romb na fi gis ni ñoo ngi liggéeyal lislaam mu jël barkeelam dugal ci kees yi parce que dañu daaj ay kees yu bari lu jege ci 2 téeméeri kees ak fukk ak ñett yóbbu ko ci daayira yi nga xam ne ñoo ngi ci barabu liggéeyukaay yi ak marché yi sëriñ bi tamit lépp lu mu am muy alalu boppam ak lu ko taalibe yi jox ak seex si mu dugal ci liggéey bi taalibe yi tamit addiye ju ñu am gis nga sëriñ bi woote na fi ba ñu jëkkee woote dañ ñëwoon téeméer mu jugi ñu ni ñaar téeméer ak ñi 1400 murid yi ñii di joxeel seen bopp di joxeel seen yaay di joxeel ñi nga xam ne faatu nañu loolu dërëm yi ak ñaar dërëm yi ak fukki dërëm yi moo liggéey jumaa ji mais demuñu fenn yóbbu lettre demuñu bitim réew demuñu tamit ci benn organisation boo xam ne bii buy dimbali la ci wàllu islam parce que am na ligue islamique mondiale am na daawa islamiya amoon na waaye ñun yëpp loolu déedéet taalibey sëriñ Tuubaa yi ak sëriñ bi ñëw liggéey jumaa ji
xalif général daal mooy def heure bu ñu amee décompte wala ñu wax soxla xaalis bu ma demee yóbbul ko mu defal ma chèque bi ñoom ñetti ñoo koy signé mooy xalif général bi moo ko daan signé sëñ Cheikh Sidi Makhtar ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la defoon jëwriñ bi ak sëñ Amadou Makhtar xalifa Daaru Khoudous nga xam ni ñoom ñoo gérer lépp loo xam ne lii ressource la boo xam ne bii dafay ñëw ci biir jumaa ji ñoom ñoo ko chèque yi ñu may jox ci moom ci moom lay jógee chèque boobu tamit bu ñu ma ko joxee ubbi naa benn compte boo xam ne bii dama ko ubbi ci banque yi compte bi tamit ñetti signataire la am man maay signé sëñ Bass ak sëñ Muntaxa xaalis bi génn ñu fay ouvrier yi fay entrepreneur yi kees yi tamit ñu daaj dama jënd oto ba ñu tàmbalee laa jënd oto bu bees jox ko sëñ Mbay Njaay mu wër daayira yi chaque jour mu dem ci benn kees ubbi ko lu mu fa fekk mu dajaleeg waa daayira ba ñu compté ko mu defal leen reçu indi ko fii bu ñu xëyee yóbbu ko ci banque bi donc fii paiement espèce mosu fi sax am ku fi liggéey chèque lañ la fayee xanaa ci jamono yu mujj yi nga xam ni yenn saa yi ma lamb sama poos bu ñu ma nee 1 million la wala 2 millions wala 10 millions ma tàyyee nangam ma fay joxi ouvrier waaye lépp luñ fi def muy loo xam ne lii c'est basé sur l'étude chèque lañ ko fayee te mu ngi ci banque bi kon buñ ko tiré compte bi lépp lu ci mës a génn mës a dugg dinañ ko xam lépp lu ci mës a génn it dinañ ko xam waaw waaw xam nga ñun nag moom léeg-léeg ñu nekk ci journaux yi di lire te loolu yi dañ ci soxla léeg-léeg ay gindi président Abdoulaye Wade def na ci lii ci wàllum xéewal gi ba ci bu mujj bi nii ñu ngi dégg ñu naan président Macky Sall yi def na ci 7 milliards xaw ma 7 milliards yi moom ci liggéey ci biti loolu itam nan la demee ñoom dañ cee participer financièrement wala. vous savez ba ñu tàmbalee njàlbeen ga président Abdoulaye Wade effectivement joxe woon na addiyaam jox ko sëriñ bi moom la ñu jëkk a tàmbalee ay taalibe ku ci nekk joxe man mii joxe naa Madické Niang joxe na président Pape Diop joxe na Karim Wade joxe na lii mooy xaalis ba fa jëkk a ñëw nga xam ne 325 millions la woon ci ginnaaw gi nag bi ñu tegee xeer wi ci Alaaji Baara la ñëpp commencé waat di joxe waat man joxe woon naa joxe waat naa at mu ne damay jël sama addiye bopp dem jox ko sëriñ bi mu dugalal ma ci biir yeneen taalibe it dañuy jël seen addiya ñu dugal ci biir président yi fi nekk tamit di président Macky Sall tamit jël na addiyaam jox ko sëriñ bi pour ñu dugal ko ci biir jumaa ji loolu tamit lu wér la ñaata la xawma ko mais jël na koppar yu bari tamit joxe ko ci lii ñuy wax 7 milliards yi nga xam ne tamit def na ko fi xam nga ni fii bi ñu defee étude bi ba pare dafa am ay route yoo xam ne ñoo ceinturé jumaa ji mu bokkoon ci programme jumaa ji bokkoon tamit ci budget bi nga xam ne bii moom la ñu waroon a réaliser parce que gis nga tali bii dugg ci biir jumaa ji du tali public tali bu booloo boo xam ne bii jumaa ji moo ko moom tali bii ci ginnaaw it tali bii dugg ci biir jumaa ji la ñaari tali yi nga xam ne nag ñoo ko seq yi nga xam ne ñoo ngi soqee ko ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba dem ba ci prolongement avenue Cheikh Sidati loolu ay mbedd la woon yoo xam ne bokkul woon ci emprise u titre foncier bi loolu la ñu tali ba pare mu prolongé ñu tamit ñaari tali yi ba mu ñëw Rocade Fann Bel-Air xam nga ni jumaa ju mel nii kenn du ko defar ba pare ay mbedd suuf di ko wër loolu la ñuy wax ni mooy 7 milliards yi nga xam ni président def na ko fi jox na instruction état bi ñu defaral ñu tali yi mooy tali yi nga xam ni moo wër jumaa ji yëpp ak tali yi dugg ci biir jumaa ji tali yi dugg ci biir jumaa ji sax dafa ànd ak ay lamp mooy lamp yu ñuul yi ngeen di gis yëpp état bi moo ko fi def yi nga xam ne tamit ñoo nekk sur le flanc gauche et droit ñoom ñoo ko ci def les routes structurantes yi ngeen gis tamit ñu def ko fi état bi moo ko def ba pare def ci lamp yi loolu la ñuy wax ni président def na ci 7 milliards effectivement moo ko ci def parce que bu ko defuloo nit dinañu indil jafe-jafe ndaxte bu boobaa ñun ñoo koy def ndaxte jumaa ju mel nii tolli nii rafete nii doo ko defar ba pare doo am ay mbedd yoo xam ne yii moo ko séq te ndax dafa bokk ci plan bi nga xam ne bii mooy plan initialu jumaa ji leneen la ci biir nag am na ñeneen xëy na ñoo xam ne ñii dugal nañu seen alal waaye loola mooy li ma la wax rek dans le cadre bi ma la wax ni la taal ndaxte ñun ñëpp taalibe lañu président Abdoulaye Wade taalibe la président Macky Sall ñëpp xam nañ moom it taalibe la ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'état gouvernement bi ak commerçant yi ak individuels yi sénégalais lambda yi am na ci ñoo xam ne ay taalibe lañu dañuy jël seen alal soit ñu ñëw ba ci kees dugal ko ci wala ñu ñëw ba Masalikul Jinaan bàyyi ko fi bu ñu xëyee versé ko
wala ñu dem ci sëriñ bi jox ko bu ko defee sëriñ bi bu dajalee bu ma soxlaa bu ma ko laajee moom it mu defal ma chèque ma ñëw dugal ci compte bi mën a fay ñi nga xam ne ñii mooy ñi doon liggéey ñiy liggéey jumaa ji noonu daal le plan de financement bi demee waaye nag li ci ëpp mën nañoo jàpp ni addiyee taalibe yi ñoo ko liggéey ñoo ko liggéey léegi nag ñu jàpp kon léegi nag ubbite gi kañ la gis nañ ne jàppoon nañ ko après ñu puusaat ko waaw bi ñu ko jàppee daaw lañ ko jàppoon parce que daaw dañoo jàppoon ni dañ ko bëggoon a coïncider ak ñaari rakkay ndakaaru yi waaye boobu tamit liggéey bi des na waaye comme juma du pare dañu ne woon dañuy ubbi bu ñu ubbee nekkaat ci tamit di liggéey waaye ñu dem ba ci biir sëriñ bi xam ne xat na te jamono xat na mu fekkoon mu nekk tamit ci jamonoy nawet ak xam naa lu yàlla tudd ak bëggoon tamit ni sëriñ Touba wax dëgg yàlla buñ koy jox dañ koy jox loo xam ne lii bu parewul à 100% it war na pare à 95%. c'est le cas présentement ndaxte fi mu ne jumaa ji daanaka biir bi lépp pare na biti bi lépp pare na clôturé nañ ko def nañu lamp yi soroor yi tamit lépp pare na fi mu ne soroor bu ndaw bi ci des karo bi moo yéex a ñëw rek mais fii ak dimanche lépp dina pare ñu wàcce échafaudage bi kon xam nañ ni nii la gën a sottee te it nii la gën a taaroo loolu xam naa yàlla moo ko tudd moo taxoon ñu reculer woon ko daaw ba def ko ren di nga xamee ni bii ren tamit muharram ñëw na di tabaski gi di tamxarit ji ñu xam ni tamit wax dëgg yàlla mën na ko cee ubbi comme sëriñ bi moo am dogalu ubbi yi moo ma woo ni ma nañ ko ubbi ci weeru tamxarit bi bu ñu fexe mu bañ ko génn mu daal di coïncider nag ca date bu njëkk ba ñu ne woon dañ koy def le 20 mais le 20 ñëpp xam nañ ni entre le 18 et le 19 septembre mooy màggalu Daaru Xudoos te Daaru Xudoos dafa bokk ci calendrier murit ñu koy tuddee sax màggal gu ndaw bi ndaxte digganteem ak màggal gi pratiquement 28 jours la donc sëriñ bi ni kon nañ ko puus jenn ajjuma ba ça fait que bu ñu màggalee Daaru Xudoos ajjuma ji ci tegu ñu ubbi suñu jumaa loolu moo ñu indi le 27 waaw le 27 daal moom mooy ubbite gi. le 27 mooy ubbite gi le 27 nag am na lu ko précédé ndax sëriñ bi dina fi ñëw le 20 le 22 le dimanche 22 lay jóge Touba ñëw fii ñëw visiter jumaa ji xool ko ba pare dem kër sëñ Touba toog fi nekk ak ñun ñu dérouler nag un grand programme boo xam ne ma ngay tàmbalee ca dimanche ya altine bi ñu tuddee ko muy journée boo xam ne bii dañ ko tuddee Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo jëkk a xalaat jumaa ji nga xam ne journée bi yëpp moom lañ koy tuddee la nuit ñu def ko mu nekk le lendemain mu nekk journée Mame Diarra Bousso la nuit ñu def ko mu nekk ngontu Mame Cheikh Ibra Fall le mercredi àllarba ja ñu tudde ko Alaaji Baara mi nga xam ni moo tegoon xeer wi fii ci pàkk bu njëkk bi àllarba ji moom lañ ko tuddee moom la sëriñ bi ni nañ ko jagle alxamis ji nag ñu jaglee ko sëñ Sidil Maxtaar mi nga xam ne moo yëggali liggéey bi ba mu egsi fii buñ ca eggee nag ca ajjuma ja ñu ubbi jumaa ji dalal suñuy gan bu ko defee tamit cérémonie bi continuer ba ca samedi ga ba sëriñ bi ñaanal ñu dellu Touba bu ko defee ñu wéyal suñu liggéey. waaw ci invitation yooyu sax waa sous région bi kilifa yi nekk ci yeneen dëkk yi. waaw waa sous région bi. président ay président ñoo ñëpp dañ ci bokk. waaw ay président sax dinañ ci bokk ndaxte waaye dafa am xew-xew boo xam ne bi dañ ko sóoraalewul woon ndaxte sëriñ bi moo ko ni woon na bu sañoon ñi nga xam ni ñoom la ñu seqal àddina muy président yoo xam ni jullit yi la ñu te ñu seq ak ñoom àddina dinañ leen invité muy roi du Maroc muy le président de Mauritanie bu Mali président Gambie bu Guinée ak bu Gabon bi nga xamee ni bii sëriñ bi fa la nekkoon nga xam ni fa lañ ko déporté woon mais ku nekk xam na ni période bii ñu nekk président Macky Sall sax semaine bii day dem Nations Unies ku ne xam na ni Nations Unies ci période bii la te président àddina bi yëpp dañuy dajaleew dem États-Unis ci Nations Unies moom sax xam naa ni dina dem waaye bu ubbite gi desee ñaari fan dina dellu si bu fekkee ni gan yi nga xam ni invité na leen ndax mu mën fee nekk man leen a teeru moom daal mi ngi def lépp pour que nu mu gën a baaxee nu mu gën a rafete ñi nga xam ni bëggoon nañu ñu ñëw dina leen invité ñu ñëw maire yi nga xam ne tamit maire de Dakar bi mu fi ñëwee xamal nañu ni tamit wax nañ ko bu ñu sañoon le maire de Libreville fa ñu jëkk a wàcce sëriñ bi ak maireu Mayomba ak maireu Lambaréné ñoom ñëpp invité nañ leen ba jox nañu ko accord ni ko dinañu ñëw tamit ñoom it ci ubbite gi pour fekke si ubbite Masalikul Jinaan kon au-delà même ci autorité yooyu mooy ulama yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àddina yi comme Cheikhul Azhar le président de la Ligue mondiale islamique
ak waa Tchétchénie ñi nga xam ne ji dañoo am relation naka jëkk ak waa Touba ñooñu ñëpp invité nañ leen te ñu bari joxe nañu seen accord ni ñoo ngi ñëw rawatina nag suñu mbokk mauritanien yi nga xam ni ku xam yoonu murit ak Serigne Touba xam diggante bi nga xam ne amoon na ko ak ñi nga xam ne ñi ñoo dëkkee wàllu woowu muy Mauritanie. ci invitation yi xel yu bari tamit léeg-léeg ñu dem ci président Ablaye Wade de. waaw mais Ablaye Wade kenn du ko invité ci la bokk Ablaye Wade du invité Ablaye Wade pàkk bi moo ko joxe ba pare doon murit doon taalibe Serigne Touba nekkoon fii teg xeer wu njëkk wi mi ngi ci réew mi kooku kañ du doon invité kooku kañ xanaa xëy na moom invité waaye moom ci la bokk. sëriñ bi moo wax ni nañ ko yëgal wax ko ni tamit bu sañoon mu teew ci. waaw d'accord laaj bu mujj rek nag Alaaji Mbackiyou Faye moom mooy nag lan nga doon dénk daal taalibe yi ndax yu mel nii bu amee léeg-léeg nag am xumbute léeg-léeg xam nañ ci boole yu ci bokkul. gëma ni nag taalibe yi mu di wax dëgg yàlla na moo leen ñor leen moo mooy Sëñ Tuubaa waaye ñu ko daal di gis ci réew mi léegi am ñu ci rax leen am daal gëma sax ni mën ci rax te ñu li ñuy dund muy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa gisuñu leen lu dul Sëñ Tuubaa politique nu ko am jaax parce que au-delà même di fekk ñun ay jullit lañu te lii jumaa la jàkka la pour julli la dama xamul naka lañ ci mën a dugale politique munu ci am parce que ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ay jullit lañu ñu gëm yàlla lañu ñoom it xam nañ ni juma innal masajida lillahi fii politique amu fi place ay homme politique lañu nag parce que ñun ñëpp yow mi sax homme politique nga man homme politique laa keneen homme politique la politique lu dul nu ñuy def rek ba sakkanal nu ñuy organiser suñu àddina loolu moom mooy politique waaye du caaginu fii dañ fiy wax discours politique wala dañ fiy tàccu wala dañ fiy yuuxu wala loolu mënu fi am ay jullit ñoo ñëw pour ñëw ubbi jumaa goo xam ni lenn ko tax a jóg allahu akbar asalaamaaleykum jumaa li tax ñu def ko wala jàkka mooy jaamu yàlla dañoo bañ ba ni kenn moomu ko yàlla moo ko moom taalibe Serigne Touba yi ñoo ko liggéeyal Serigne Touba mu liggéeyal ko yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon li am mooy fii dañ fi jaamu yàlla néegu yàlla la kon mënuma gis fenn foo xam ne fii mën nañ ko fi utiliser politique addina bi nag day dox te nit addina mënul a tàggoo nitu diine mënul a tàggoo nitu politique ndaxte lii ñu jëm muy organisation boo xam ne organisation bu rëy la il faut que ñu soxla homme politique yi ndaxte pouvoir politique bi ñoo ko ñoo yor dogalu réew mi loolu la yàlla dogal président de la république mi ngi ciy taxaw waaye bu mat sëkk boole nañu avec le ministre de l'intérieur boole nañu avec tout l'administration territoriale parce que am na loo xam ne ñun mënaluñ ko suñu bopp surtout ñuy woo àddina du ñu wuy si surtout ñuy woo ay kilifa yoo xam ne bitim réew la ñuy ñëw ñu ñuy wuy si waxuma dara waaye kaaraange googu rek ak dal googu ñu leen di dal ñun mënuñu ko moo tax sëriñ bi ni ko mu jàpp ci te jàpp na ci nag réellement ndaxte bés bu ne ministre yi ñoo ngi ñuy nemeeku ñoo ngi ñëw di visiter di laaj li ñuy soxla di laaj tamit fan lañ ñu mën a féetale ba bés bi méngoo ak bés bi waaye nag du tribune politique. du tribune politique. waaw jërëjëf kon El Hadj Mbackiyou Faye ñu ngi lay gërëm di la sant. waaw man it maa ngi lay gërëm Ahmed Aïdara di la sant di sant tamit Sen TV. di sant seen directeur Bougane Gueye woo na ma ni dafa bëgg a jàpp ci bés bi lépp lu mu am muy jëmtukaay nee na Serigne Touba ko jox nee na jël na lépp bàyyi ko ak ñun muy télévision bi panneau publicitaire yi ba pare nee na dina ñëw dina ci jàpp ak seen naataango yi nga xam ne yeneen télévision yi la yeneen média yi maa ngi gërëm ñëpp daal di leen sant xam ne lii tawféexu Sénégal la tawféex la joo xam ne ji jumaa ji nga xam ni nii mu taaroo ak nii mu mel nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul dundal diine dara dëggu koo jóg lu dul sagal diine sagal l'islam képp ku ci jàpp ku nekk na nga xam ni di nga am ndimbalu suñu borom. inshallah kon maa ngi gërëm ñëpp di ci woo ñëpp di wax ne ñëpp ubbi xol yi na ñëpp ubbi kër yi nañ dalal gan yi na dëkk yi génn bàyyi gan yi ñu dikk nañu xéewal yi bari jàmm ji bari sëriñ bi jóge Touba ñëw fi ubbi jumaa ji ñaanal ñu ginnaaw gi jàmm sax ci réew mi xéewal sax ci réew mi
ba ñun ñëpp ñu xam ni ñun ñëpp ñu xam ni jàmm rek mooy li nga xam ni moo mën a defar réew jàmm rek a mën a defar réew programme yi nga xam ne nag tëral nañ ko ni ma leen ko waxee à partir de lundi day am tamit journée yooyu ñu tuddee kilifa yu baax yooyu day am conférence ci suba am conférence ci ngoon guddi gi ñu fanaane fii di jàng suñuy jàng maanaam def une veillée religieuse day am ci altine ji talaata àllarba ba alxamis ajjuma ji nag mooy li nga xam ne lii benn programme lay am mooy ubbite jumaa ji ak julli ji kon loolu daal mooy en résumé li ma bëggoon a wax maa ngi gërëm ñëpp di sant tamit comité d'organisation bi di sant le comité de pilotage bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy porte-parole lu sëriñ bi moo nekk ci bopp bi man ma di ko coordonné ak sama mbokk yi nga xam ne ñoo ànd di ko def di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax yàlla nañ ci egg ak jàmm dugg ci ak bismillah rahmaani rahim mu pare ñu sant ci yàlla sant Serigne Touba tey xaar yàlla wàcce ay xéewal ci réew mi wàcce fi jàmm wàcce fi sutura maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp